may ibrahim assoli ma ngi dekk yembal rudo bool wa projet bi nga xamantene mom la taxawal moy tesito inumbara wa tesito inumbara bi tamit da am luñ ci djublu moy comme dañu am espace bo xamantene mo nek casamance ñun ay casamance la wa legui nak ci bay lañuy yëngu ñaari groupe la groupe ñëkk bi mom moy tesito ñom ñoy bay ci nawet bi ñom ñoy bay lepp lo xamantene mom lañ soxla ci luy jëm ci walum ndugu comme ñu xam dañuy dem marché ak li nga xamantene mom lañuy soxla moy guerre ak li nga xamantene mom moy bénin lool nonu ñu bari dañ koy soxla parce que ci lañuy défré diwlin bi wa légui nak ak bisab bu xonk comme ñen ni des fois duñu utiliser yenn boisson mais dinañ utiliser bisab wa légui nak loolo tax ñu taxwal projet bobu inumbara bi nak ñom dañuy jaay wa légui ñom luñu jaay moy dañuy taxawal fi ben magasin mi nga xam tane comme ki lay doon supermarché légui nak si fofu non nga xam tane mom moy magasin bi du jaar ngay dem marché fofu likay waral moy lepp li nga xam tane nit da kay ndugu day dem marché lolou yeb da fay am te lu ci upp ñun ñokay bay kep ko xamne da nga wara juk pour dem marché su lu nexé do dem fenn fofu ngay dugg li nga soxla yeb nga ndugu ko fofu wa lolou moy projet bi légui nak tesito inumbara bi lolou langage social moy tayji tesito moy ki nga xam dañu mo ngi tak ndigam di dandolem inumbara moy nit ki nga xam dañu ya nga liggey nga kay jaajeufal wa lolou la tek tesito inumbara ñu ngi sante dunia kato senegal di len jaajeufal tamit parce que bo xolé ñom liñ def ni pour l'instant bo gisseguñu ko ki nga xam tane moko def fi té quartier bi tamit ñu bari gis nañ seen bop parce que ñom buñ ñëwé di la défal formation nga xam tane duñ la laaj dara ñom ñolay taxaw suñ paré ñëw défal la entrepreneuriat ak informatique ak yenen ak yenen yi nga xam tane yow xol ñu ñax yow da nga jang wala jango parce que bo xolé man mi di wax ak yeen janguma français mais amna lu bari lo xamantani ci formation bi djelna ci yenen leçon yi nga xamantani daf may ñëriñ te ce projet nu muñu mel ñom dañuy xol bu dé li ni mëna la jëmal kanam ñom dañ lañ la jëma taxaw même bu féké sax yow taxaw nañ la ci lool non après ñom ñoo le encadrer wat topato la ci lepp côté bëpp tamit dañ la ci taxaw mo tax ñom dañ leen di ñaanal di leen encourager tamit ci li ñéké ni mu gëna yokk